Malik guediawaye li fi ne balla gi numéro 1 moko liggey ak dirigeant yi fi ne ma dila xamal ni la nak ñu ngi wacc ci su balla gi bi contre modlo na xare la won mais contre balla bi lamb la contre modlo xare la won mais contre balla bi lamb may wax ni li am fi yalla la bu jëfu sax doomu adam mbeureu amna fu ne mais xalé li ñu liggey fi ci guediawaye at yi soko xolé xamni yalla caméra yépp ñu ñëw xool ñu jël lépp lépp di ko jëf ki may dajé la comme lim waxon ci Moustapha Guerre la koy wax man bëre nak mom ci kaw at yo xamé ni ma ngi joggé 40 ans bobu tax mo bëre ak mom ci ma tollu won ak fala tollu li wër bu wër moy lu ko neex dana ko ci bëre bi ak lu ko neex mu daalé amul benn problème parce que yamuñu ki xalé la ki mag la amul benen problème moy bëre la xalé ak mag la mag mi xel la mëna indi su indé doole gañu su indé bëre daan kon nak li wër wër dal moy ñu ñaan yalla mu may leen jamm rek bis bu jot ay daan ibi comme loolu ñu xam dama bëgg wa guediawaye liko wër guediawaye lepp ñu ñep bayyi seeni doom ñu genn ndax amuñu kenn ku dul balla gaye muy suñu mbeul té balla gaye wax dëgg yalla ñep lañ ko jappal jigéen ñi dañ mobiliser wu and ak seeni chamay dem ci porte balla gaye ci jamm mu daan inshallah ñu ñibisi waat guediawaye content ci baboy dong la def baboy day dej balla gay mu jeex bu boy bi bu taxawé rek baboy dekoy daan affaire bi balla gay la amul vérité lion de palien affaire bi balla gay la ñi ngi sa ginnaw sa suné dem pa jeex ya ko mën japp ko daan ko ñu and dem ñu fi guediawaye balla bey fi la yoro fi la juddo affaire bi balla gay affaire anti fer la xam nga té non fi sérès fi sérès boy la bu ko genté khas lam la ko genté mais ñun khas ciap la ñu genté dañ koy daan nata bandum nata bandum nata bandum combat bi jallo paré affaire anti verre la bala ngay jallo bobu dañu sétal la wudi bala ngay man combat bi nu moko gisse balla bi ay mom du xex ndax xex du avantage am noko baboy japp du moko dan ko naxante ba dugg rek lu mu am jël moy avantage am balla gay mo gëna xalé mopp doole waye na combat bi du yomb ci mom balla nang na naxante momit ba japp dan mo gën ci mom bu ñu ñëwé fay day sax saxé baboy du am dara balla gay lañ faral ndax baboy mbeur bu mag la ta da na fa ay champion du ciuna de combat bi nak pour muy leer te and féré la amna ba paré na bay lol ci xelam bu ñëw di jëmo nagu baboy da koy dan baboy du ko duma day ko do do ko dan malik tiandum dama bëgg li may wax nga gënné ko te bu neexon baboy du bërek mom ndax amu sen rak baboy la te amu sen da ka teur mom na yam te xamni fi pikine la ngi ci balé la gëjju walé ñu ngi balé la ñu préwé sandi ba gëjju fer dama ni la baboy ci walu bopam amul jabar amul dom gayna la ay bere kat lañu da na ko ties contre bombal ke c'est da na ko ñet yon contre yikini c'est da na ko bu bere griborro wor na ma ni
boy bi bu mu nako ku daan bombardier ku munta daan amul du nako du ko gisse du nako du gis ngelaw am ba ngi 10h ngi dem estat manifeste 10h xaar balla gay suñu bal daan ñu andi simbi xexu ñu xulawu dafa ñu dara ngeen ba ñu xejere jofay takusan mu nek fek nañ ci lambe takusan bombardier takusan ñeekani takusan balla gay ñep fek nañ ci lambe bille wallahi na moy ci yaro nak mu nañ daan wax su fek dem jaay rew ñu kan ñu toroxal ci adna bi lamb jiddu am 3000 balla gay do ko japp do ko dor do ko dal baboy man nako dan balla gay aussi man nako dan ndax ñom ñaar ñep samay dom lañu te xamna ku ci neex la nga mané nan lañ mané ñom ñaar ñep tongu lañu mané ak tank te it balla gay man mako ngendi dubal ne sama xat ben bakkan xamna xamna baboy xamna ko mom kenn ku ne man na dan morom yaakar nga na xex dina ci do xex dana am da am xet bu baakha baax teet ki baboy man na daan ko nek daal bu teye man na daan ko nek bu teye man na daan ko nek beye mom sans la rek waaw waye kenn ko ne man na daan morom waye nak ah la yalla xam doy nañ sant rek kembru du la gaynde la yikini jaar na ak mom deug nga leg nañu xol sans bobu leg bu ñu ko joge ci sans yikini leg mi ngi baye dajewa xale bi xale xale be mourlo amna ben defet kan moko tanal ñu ne balla wa ñaari balla la ñaari balla yoy nak na le xolat na joxe yar na joxe yar na demale discipline ku daan mustapha kay man nga daan ku ne waye nak baboy ku daan bo mourdie man na daan ku ne ku daan bo mourdie man na daan ku ne ta ta kam la ko fek daan nañu baye xel waye nak lamb la lamb bo la neen sama yana ngan jay la de wa sama yana ngan jay la